tous rawatina nii les internautes de SMTV ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp di amaan mbégte ak kontaante di janowaat ak yéen di def vidéo bu gàtt bii rek di ñaan vidéo bi yàlla na fekk ñépp ci jàmm ak salaam di ñëw ci actualité pour di tënk li nga xamante ni loolu moo jot a xew ci Sénégal ñi gis mu nekk loo xamante ni Sénégal moment yi ñuy waxe yéen taluñu ni ki mel ndaxte nag gis nga ñi ñuy woowee les influenceurs nit boo bëggee nekk influenceur nga da nga war a xam ne déjà influenceur du liggéey ça c'est un influenceur nekkul liggéey boo bëggee tabax sa avenir da ngay wuti métier pour nga tabax sa avenir mais pas ci wàllum influenceur maanaam bëgg a nekk quelqu'un koo xamante nii da ngay nekk ci télé yi wala si say réseaux sociaux di wax lu la neex te dara lu la ci fekk te Sénégal nekk fa influenceur lu yomb la ngeen baal ma nag nekkul dama ñëw maanaam pour di leen wax quoi que ce soit parce que ñun ñëpp ay frères lañ ak ay sœurs mais j'ai des conseils à vous donner vous-même vous les gens yoo xamante na ngeen di woote ne ay influenceurs ngeen Sénégal mérito na leneen lu dul nekk ci ay réseaux sociaux di tontante di saagante di xastante non du tout surtout tey fu réew mi toll am na ñoo xamante ne bu ñu ndekkee duñu añ wala bu ñu añee duñu reer donc tey bu ñu demee nag ba réew mi toll foofu noonu ñu gis benn woy politique koo xamante nii ñoo ngi koy woowee monsieur Sylla avec tout le respect bi nga xamante ne am nañ ko ci moom ñoo ngi koy sàkku di ko ñaan bu fekkente ni liñ koy tuumaal noonu la ko bëgg a doxalee kon na ci deñ ba mu set wecc xaalisam boobee am na fu mu xaj feneen fu dul ci jox ko ay influenceur bu yaakaar ne yii ñoo la mën a teddal yii ñoo mën a tax nga daal di réussir ci sa avenir donc là tu te trompes lourdement quand on parle de DJ Xeusa mag ji wala qui que ce soit nekk influenceur tey mbir yi dafa nekkoon seen loxo wante yàq ngeen lépp ndaxte nit ñi dañ leen doon déglu di xool naka la wànnent mujjee ak gëtëm wante bufuya ngeen dox ngeen di mbëkk di dem ba xamatu leen fu ngeen jëm ba tax na nag nërmeelu ngeen li leen nërmeelal mooy manque de très bonne communication monsieur Sylla yow aussi sa cellule de communication dafa des xamuñ ba xam ndax alal bi ngay joxe dañ see jublu pour di wut ay parrainage wala dañ see jublu pour di dimbale yenn jeunesse bi ci C50PN 50% de préférence ci côté mécanique ñun loolu lañ jot a gis loolu nga pare pour def mais dañoo dégg ay xibaar yu wër te wóor que ne dangaa pare pour daal di wut ay fiche maanaam ay carte d'identité pour jox ndaw ñi liggéey ba pare nag fas yéene jël seen tur ak seen sant ak seen numéro carte d'identité pour parrainer sa bopp yaa xayti kuy wut liggéey c'est pas la peine nga koy laaj carte d'identité pour man c'est pas la peine nga koy laaj carte d'identité c'est pas la peine aussi nga koy fay maanaam nga koy laaj mën nga ko laaj CVM mën nga ko laaj photocopie carte d'identité am adresse am ak léppam mais bu fekkente ni dañ see jublu pour ay parrainage ak yu kenn xamul donc loolu moom daanu ba nërmeelu ñu ñëwaat juste rek ci ñi nga xamante ne ñooñu la ñuy wooyee influenceur gis nga alal bu mu la tax a jaay sa ngor alal ñépp a ko bëgg mais tey fu réew mi toll jeunesse bi daal di sonn jaxasoo ñii di dem ci gaal yi ñii di dee ñaata nit ñoo dee ci wàllu mbëkk mi ci mois d'octobre bi ñu génn est-ce que xam ngeen ko kenn xamul nan la toll donc benn affaire la ñu bëgg mu leer naññ ci bopp nit ñi nga xamante ne dañuy mbubboo ay influenceurs lañ ils ne sont pas des influenceurs boo leen ne woon nañ la defal définition influenceur ñi defal la ci règlement yi kenn si ñoom mënu laa wax lu wër te wóor donc dama bëgg ñi delloo ci xel yi ci askan wi xam ne woy politique yi waruñ leen a jaral ñuy jaay seeni ngor man maa leen dàqu na politique fukki junni yoon 2019 am na fu ma faroon mais lu nekk gis nañ ko donc nit da ngay tey nga dal ànd ak sa bopp élection 2019 bi tentative bu nekk gis nañ ko mais yàlla jàpp na ci ba daluñ ci piège bi te moment boobu lañ ko gënoon a soxla kon tey bu ñu demee na ba toll ci phénomène bi nga xamante ne tey Sénégal loolu la ñuy dund jeunes yëpp mer seen poitrine yi fees del kenn talatul lekk kenn talatul naan da ngay toog gis mère gis paa gis say rakk gis say mag ñëpp toog
lu ñu dugal seen gémmiñ sax mu tël leen yow ngay jeune nga xam ne yow yaa war a sauver situation bi sa xol di métti sa xol di bon nga dégg benn influenceur moo ngi fene ñoo ngi koy fay 50 000 wala 100 000 francs par semaine du lundi au dimanche mais kooku xolam du neex ci yéen yaa xayti kon di jeex saa as tuut bi nga xamante ne yaa ngi koy am sa biir 2STV ne mais nga doylu ci nga yem si malheureusement nag entreprise yu nekk Sénégal pour ñu fay jeune bi ba mën a satisfaire boppam du yomb moo tax ñoom aussi bu ñu gisee yenn détails yi dañuy dem dugg si Sénégal rek ngay gis nit kuy fës tous les jours ci médias yi di solu nu mu ko neexee di takk ay montre ni mu ko neexee di sol ay dàll yu rafet nit ñi defee ne moo ngi dund loolu ak loolu fekk li muy wone ci image du dëgg du yoon amul ci lenn loo xamante ne dëgg la lépp lu mu def suba mu ngoon dañ kaa jàppale pour mu mën kaa def cette fois-ci nag ton bi dafa élevé wu trop ñoo ngi tuub di jéggalu di xam ne nit ñi sonn nañ askan bi sonn nañ cas sur cas sur ñoom Aziz Ndiaye ak jabaram Aïssa Rasoul cas ci Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé ñu jóge foofu bëgg a ñëwaat ci ay influenceur bu jógee foofu demaat ci ummi ak boss yaa xayti mu naana ngalawaay ñoo ngi leen di sàkku di lañ ñaan sénégalais yi sonn nañ bu ngeen leen mënul dimbale ci waxtaan ak ñoom pour dalal seen xel gëm loolu leen ni yàlla jeexul nit mën nga dem ba am 50 ans affaire yi saawaan ba baawaan nit mën nga am 15 ans 20 ans affaire yi saawaan ba baawaan balaa nga am 50 ans mu bufuyee am bu mujj sax mu gën a neex am bu njëkk kon nit da ngay gëm sa bopp ñun de ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ba mu ñu jëlee ci bépp tuuxi duna boo xamante nii mës nañ kaa def parce que nag nit ku nekk rek da nga am jaar-jaar te jaar-jaar boo ci nekkee da ngay sakku yàlla nim la jëlee ci jaar-jaar yooyee ba nga xamante ni bu la indiwaatee ci beneen jaar-jaar bu gën ci yow lay doon ma ñëwaat tuuti rek ci influenceur amul kenn si ñoom ko xamante ne mën na la defal définition influenceur am na ñu nekkoon seen yoxoon yàquñu ko mais C50PN mais ñooñu bu ñu taxawee joxe définition bi joxe règle yi expliquer nit ñi lan mooy C50PN mais ñu bëri dinañ adhéré dinañ xam ne lii lu am solo la kenn waxul amul solo monsieur Sylla kenn waxul amul solo yokk sa entourage mais da nga yor benn cellule boo xamante ni xamuñ nan la ñuy communiquer c'est vraiment dommage moo tax nga jël ay influenceur yoo xamante ni soi-disant nee nañ ñoom ay influenceur lañ maîtriser wuñ lan mooy communication dañuy xëy toog bon di def seeni live takk seen micro toog ci télé di wax quoi que ce soit nit ñi li leen déglu ànd seeg nag benn arrogant boo xamante ni doo comprendre kon nit da ngay tey nga gëm sa bopp xam yooyaay kan xiif bu mu la taxa raj boo xiifee sax jéema la doxantu jéema faire semblant ba ku la gis naw la bañ naa yërmande moo war a am ci ñenn ñi mais pas yow nga toog di yërëmtalu di encaisser alal boo xamante ni njëriñu la dara 50 000 CFA boo ko amee tey Sénégal lan la lay njëriñ 100 000 francs boo ko amee tey Sénégal lan la lay njëriñ mënul laa njëriñ quoi que ce soit xam nga lan bu fekkente nii li ngeen di def nii da ngeen see jublu woon pour wut ay parrainage kon mënoon ngeen ko wutee beneen anam ba mu sëf anam bii nga xamante ne ni moom ngeen koy wutee tuuma lu ma leen waxuma loolu ngeen def mais bu fekkente ne nii laa wax ci ngeen ko doon wutee du nii nous on a reçu des appels pour vous dire vrai je parle sous la contrôle d'un quelqu'un d'un monsieur X ou bien d'un monsieur Y du ma wax turam parce que bëggul mais dal dafa baax ci doomu aadama nit ñi xiif na nit ñi sonn nañ facture yaa ngi yokk lu ne information Sénégal ñu fa nekk sax ñi ñoo leen gën a informé parce que nous on reçoit les informations de 24 heures sur 24 moo tax ñoo ngi profito di sant ñi nga xamante ne ñooñu leen dëkkal ak suñu jabar yi 24 heures sur 24 dañ leen di sonal ci ay appel yu dul jeex barab yu ñuy liggéey aussi ñoo ngi leen di jéggalu di xam ne appel yu ñuy wuy nekkul suñu TF dañuy xëy liggéey sax ñu ñuy blancer ay information wax ci non du tout nekkul lu jug rek nga wax ci monsieur Sylla xoolaatal sa entourage nga wut cellule de communication boo xamante ni mën nañ communiquer ak population bi pour ñu leeral mbir mi nga xamante ni dafa am mbokk yi sant leen gërëm leen di leen jox dig daje di wax ne influenceur du métier
da ngay wuti métier boo bëggee tabax sa avenir loolu mooy dëgg wasalaam